بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مكي جنا بسنت يالا سبحانه وتعالى دي جولي جننت بصلى الله عليه وسلم دي لن بال أقت دي لن كبالو دي نان يالا سبحانه وتعالى مننغو نسني جامو يالا تي كورغي لين في جوتو جيخي تي أي نوافل تي أي سرخ تي أي جامو يالا yalla subhanahu wa ta'ala mom rek mom mo xam fay gi yalla nango yalla fay liñ ci yene bu yawmal qiyamah yalla subhanahu wa ta'ala dugal ñu ci buntu rayyan muy buntu bobé nga xamni fa lay jaarale gaay yi nga xamanteni ñoo doon wor yalla nañu fa yalla jaarale waye tamit yalla nañu bok ci ñi nga xamanteni ni su yawmal qiyamah koor da fay ñew ngir tamuñu ñew ni yalla ah sama gaay yi de man ma leen xañoon banexu lek ma leen xañoon ay nalaw guddii kon yalla ma ngi lay ñaan nga may ma ramulen yalla subhanahu wa ta'ala ni ko ramul mu daal ramu gaay duugal len aljana yalla man nako yalla ko yalla def suñu waxtaan yi passé ak wako jitu waxtaanu nañu yeen gaay yu bax yi yonentibi sallallahu alayhi wa sallam sahaba yi as-salafus salih ak gaay yu ñoom ñoo jitu won ñep naka lañ dan katando wëru koor ci jang alquran waye ci waxtaan wi wésu naka lañ dan taxawale ay nawafil tay dañu ñëwaat ak yeen ci wanen waxtaan ci wanen façon wo xamanteni ni gaay da nañ ci profiter ngir am ci ay tiyaba ngir am ci ñeggalu yalla subhanahu wa ta'ala ta mom moy lan mom moy saraxé mbokki yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam dafa tabé wona tabé ba mo ra ak taw waye and ak lolu lepp mu wéru koor da ñëw ci lay gëna tabé yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam dafa dan sarxé gundé ak bëcëk da dan sarxé ba dootul am sax lu mu joxé waye su wéru koor da ñëw da dan gëna mëna sarxé parce que wéru barké la wéru ñëggël la wér la wo xamanteni lépp lo ci def dañ koy doublé dañ lay fay fay go xamanteni ni yalla subhanahu wa ta'ala rek mom mo xam ñaata la motax yëneñu bi sallallahu alayhi wasallam su wéru koor wi da ñëw da dan lamb posam dan joxé kon mbokki bokku na ci yi nga xamanteni ni koor daf ñukoy jangal waye li nga xamanteni ni bokku na ci yi nga xamanteni day tax koor gi taqwa gën ci sentu bu jexé ñu am ko mom moy ñuy lamb suñu pos di saraxé saraxé nak islam teggu ko fen bi maana amul ni ku amul 1000 francs do saraxé wala ku amul 2000 do saraxé dedet ku am deureum ak ku am 5000 ñom ñeppé da ngay saraxé affaire bi ci yene yi la man nga genn deureum raw ko xamanteni ni mom mo gëna jundi parce que yeneen selul waye tamit bu yene selé rek yalla subhanahu wa ta'ala daldi nangu banen bi bul xeb lo am joxel idha takarrahta an tu'ti alqalila wa lam taqdir ala sa'atin lam yadhhar aljud su fekke da nga yor ñadrum wala nga yor ab deureum wala nga yor 100 francs dani ah li de suma ko joxe waji soxlo ko parce que dafa touti bu yagge ñu giñ la ak nañ tay yow 100 francs nga am joxel bul xeb kon abdullah ibn umar radiyallahu anhu foko dan fek dafa dan sarxe soukeur ci bir wéru koor gi da dan sarxe soukeur buñ ko rajé lan motax mo dan wa parce que yalla subhanahu wa ta'ala mom mo wax ni lan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun yalla neena bala ngeena bax deug ngeen sarxe li nga xamanteni mom ngeen gëna bëgg ta man abdullah ibn umar dama bëgg soukeur abdullah ibn umar dafa bëggul soukeur lool mo waralon mom bu wéru koor gi da ñew da na jël soukeur dan saraxé kon mbokki alal jëla yalla denk wala ak lanen lo mën té lon ci sax du alal gennel nga da di saraxé ci bir wéru koor parce que yalla subhanahu wa ta'ala def la koy fay gaay yu bax ñu jitu won ñep ni lañ dan wora wéru koor dafa melni dañ dara wax ni xaaliss bi ñu yalla denk da fay dar suñu poste genn wa inna idha tama'a yawman darahimuna ظلت الى طرق الخيرات تستبق لا يالف الدرهم المضروب سرتنا لكن يمر عليها ثم ينطلق دا فملي دا نتار وخني على دينو يالا دينك دا فا اسكال سونو بوس مبوكي لان موي اسكال بمعنى دا غا جوغي سنغال دي توكي جيم ماكا يون ويغا دا جار ماروك دا دي فاي واتش دا دي جيرات فول ولا افيو دي لا فاي اندي صاح مانا لا ييكتي وات يوبلا ماكا نينا على دينو يالا دينك دا فملي دا فا اسكال سونو بوس بمعنى دا في جار رك waye fan la dekk ñan ñoko mom gaay yi nga xamanteni ñoo am ay problème gaay yi am ay ordonnance gaay yi nga xamanteni ñom ñoo febar
gaay yi nga xamante ñoy yal waan ci mbedd yi neena ñooñu ñoo mom suñu alal ñooñu lañ koy jox kon mbokk yi biñu waxtane ci suñu waxtan wala wésu ci li nga xamanteni ni mom modi gaay yu bax yi naka lañ dañ jàngé alquranul karim ci biir wéru koor waye tamit naka lañ ko dañ taxawale ci ay nafilé suñu ñettelu fan tay mom moy naka lañu dañ saraxé ci li nga xamanteni mom modi biir wéru koor kon mbokk yi yi ni ñett la yo xamanteni ni nañu ci bayyi xel bu baaxa baax mom moy jang alquran ak nafile ak li nga xamanteni ni mom modi saraxé inshaallah tabaaraku wa ta'ala madama aduna niko yalla bindé moy doomu adama pour nga woko ci mbir il faut nga am ñoko wan pour mën ko xëc bi manana lo tane mom mo koy attirer ba nga xamanteni dina la mëna wuyu ci suñu waxtan yi di ñew dina ñewal yeen ci mbir yo xamanteni ni kat man na buñu ko waxé soko déggé di nga juggaaw yi la doon wax jang alqur'ani nafile yi saraxel ba nga gaaw daal koy defi ci amna cadeau yu riis amna may yu mag yo xamanteni ni yalla subhanahu wa ta'ala mom ko dencal gaay yi nga xamanteni ni ñom ñoo daan wor comme ni nga xamanteni non la ko islam jangale inshallah dinañ ci ñew yeen muy mbir yo xamanteni day yëngal seen xol ba nga xamanteni ni kat ki tudon di nalaw dina juk ki naye wona genné dina joxé ki togon tek ab kamilam ci bir neeg bi ñak jang dina juk daal ko ubi daal jang ci yoyé lañu ñew ak yeen suñu waxtaan yi di ñew lepp lu fi jup nañ ko sante yalla subhanahu wa ta'ala lu fi deung ñu xamni ci ki doon waxa jubal rek mom moñ taxono juk in uridu illa al-islah mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah 'alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib di delu di jajeufal ñu anduna ci liggey bi ki nekkon ci xarale de abdou aziz camara wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ramadan ya habib ramadan laytaka dawa